ki ñu toogal nii nag di nijaay ci moom Mbaye Sy tey du doon tudd doomam ndax nijaay lii rek la mënal jarbaatam di suñu papa Ousmane Seck ku wax Seckeen ñëpp rek xam nañu ne Ousmane Seck moom daa bokk ci li nga xam ne mooy famille boobu noonu tonton ñu ngi lay ziar di la nuyu. waa jarbaat maa ngi leen delloo ziar di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax di leen kontaane ci suñu bés bi nga xam ne bésu mbégte la ñu am gan macha allah doon ko tudd tey. ngeen daje fi vraiment ñu am ci mbégte lool. macha allah tonton tey doon bésu mbégte sa jarbaat di tudd doomam yow nga ñëw fekkee sa tudd sët gis nañ témoignage yi nga xam ne moo jot am ci baas bi muy wane rek ne taxawaayu nijaay yaa ngi koy taxaw ci njaboot bi. waaw nijaay dañ ñi mooy yaay nijaay sax ne dañ déformé wax bi dañ ñi nijaay ni yaay gars yi ni nijaay bàjjan mooy baay. Mbaye Sy nag suñu jarbaat la ndax yaayam mooy suñu taaw ñu bokk ak moom ndey ak baay yaayam topp ci coon donc bu nu ñëwee fii yaakaar naa lu war la parce que lépp ci biir famille bi la ñi nga xam ne sax bokkuñ ci famille bi te ñu am ay relation tey macha allah ñu ci bëri ñu ngi fi tey. macha allah waaw bés bi doon bés bu neex ci xol ndax ñu jël ko tuddee ko sa mag di mère Khady naka la def mbir moomu. non dafa ma neex parce que xam nga taawu yaay la te gumba moo ko njëkkee macha allah am doom tuddee ko seen yaay Mbaye Sy sax dafa bëggoon moo ko bëggoon ndax bi ko gumba amee dañ ko doon pousse pour mu jéem ko tuddee seen mag bu jigéen far gumba noppi rek ba à la dernière minute mu def ko ci likarne ba mooy fan mu tuddee ko yaayam. léegi nag ñoom ñu ne comme ratul penalty bi ñoom it ku ñëw rek da nga war a dóor mu dugg daal donc Mbaye Sy tey biñ ne tuuf ma ne Khady lañ koy tuddee loolu moom bettu ma ndax Khady dafa am mérite ci loolu Khady dafa bëgg njaboot Khady dafa toogee tëddee njaaxaanaay bëgg ay rakkam bëgg magam bëgg mbokk ay ñun suñuy doom sax Khady moo leen gën a bëgg bàjjen lañ koy wax. ku ci am lu la naqari mbaa sax boo joteeg sa doom jiy jubal si kër Khady donc loolu elle est accueillante ku ouverte la ku bëgg mbokk la ku bëgg deretam la fu deretam nekk rek topp na ko kooku mooy Khady macha allah. mu mel ni say jalbaat dañ laa déggal ndax témoignage ñu dégg ci baas bi. loolu mooy yoon ñun hiérarchie dafa yàgg suñu famille mag day yërëm rak day yërëm day respecté mag donc loolu. ñun sénégalais moo mel noonu sénégalais en quelque sorte dañu am yar dañu am diine dañu am vertu loolu tubaab di wax vertu dañ ko am respect ci ñun la fekk baax mais nag parfois da ngay dem ba yaakaar ne sax ay nouvelle génération bi dañuy commencé dindi loolu mais fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tekk maa leen di digal gis nga nit lépp lu mu am lu dul yar mën nañ ko toroxal ak loolu moo xam da nga am succès moo xam da nga am xaalis moo am da nga am lépp loo am mën nañ la boole ak loolu toroxal ba mu des boole la ak sayar toroxal mosoo koo dégg non ba doole rek moo xamul luy respect ak yar mais képp ku am loo mën a am te amoo respect amuloo yar xamal ni li nga yor moom ci ngelaw lay dem. ci respect boobu noonu yaa boole ñëpp njabootu leen ndax fu mu ne nii taxawaayu Thione Seck ngay taxawee ci famille bi muy papa Mat Penda di yow Ousmane Seck Wally Seck ak ki nga xam ne mooy Mbaye Sy ginnaaw ci scène bi ndax scène moo demee noonu coow lu bëri ñu ne Wally kat lim def waru ko def Mbaye Sy lu mu def waru ko def ci kaawu njële ñu ne daf ko manqué de respect ndax Wally warutoon a taxawee noonu Mbaye Sy. xam nga loolu tey loolu du bésam xam nga tey dañu nekk ci bésu mbégte bégu bégalante parce que Wally ak Mbaye Sy c'est des cousins il faut nit ñi xam ni que bëgg buzz ak bëgg loo wax taxul rek loo xam ne du dara nga bëgg ko def dara Mbaye Sy ak Wally c'est des cousins yaayi Mbaye Sy ak papay Wally ñoo toppante ñoo bokk ndey ak baay kon dara xewul voilà. macha allah père gis nañ tamit fële nga xam ne moo nekk Esplanade Grand Théâtre ndax artiste nga faaw ñu waxtaane si ndax yow pour gis la du yomb nag Youssou Ndour doomam dem seetu ko Sénégalais yëpp kontaan ci loolu bi nga gisee Wally ci série Youssou. dama kontaan. parce que dama fàttali Thione parce que Youssou tamit quoi qu'on puisse dire nit ku baax la ku ouvert la et puis c'est le roi nag toujours day accueillir ay njabootam laa koy wax
parce que Thione nekkatu fi moom moo fi nekk moo fi des ak ñoom grand Omar Pène Baba Maal Ismaël Lo bi ma gisee mu xëccaat kii tamit Souleymane Faye mu yéeg dama kontaan aar moo mel noonu aar da ngay yaatal da ngay ubbi ba ñëpp yëg seen bopp ci aar loolu laa gis keroog ci seen Youssou ma kontaan Wally représenté na toute la famille marraine voilà. représenté na toute la famille marraine mais jamono ji gis nañ yaa ngi taxawu sa doom bu baax a baax si carrière musicale am muy Mandiaye. jërëjëf mu ne. jamono ji gis nañ nga taxaw bu baax a baax ki nga xam ne mooy Mandiaye si carrière am. mais noonu la booy kaay yow mi may xaalis bi kaay voilà kii day dafa ñëw di may xaalis man damay laaj sama yeelu ma kon fee